fee xëy. ci sama doom. barke sëñ Bamba sama yaay ngi. dafa leer àdduna xam na ci may sa yaay. loolu leer na bitti la fanaan. mais Laurent da nga ma waxoon ni da nga signé 8 combats ñu gis internet ñu bari dañ ma woo téléphone ne ma Laurent day kaf wala kafu est-ce que réellement 8 combats yi parce que am na ñu ne sax loolu mënul nekk bu fekkee da nga jël avance internet yi dañoo bëgg a xam ñaata combat nga signé. noonu la demee man maa leen ne dañ ma signé loo 8 combats mais su ma amul oto bëreewu ma. mais soo amul oto. bëreewu ma. Laurent yow lan nga fi def ba boo am. waaw loolu du dara man sama yoon neew si. mun naa leen bàyyi ak seen làmb. maa bëre maa daal. su ma amul oto bëreewu ma. léegi yow bu ñu la joxee oto kese kese nga bëri. damay bëre man sama booy maanaam bu ñuy jaabante dafa métti. uti gàllaaj dem ñëw xam nga di paas daa métti. Laurent yow xanaa demoo fi benn combat kese. mais man xale laa. yow xanaa demoo fi benn combat kese naa ko jox. daa métti benn combat dama si teg xeme lu mel ni xeme yaa ngay dégg. xeme ne dafa wex. dama ko si teg man Rando Sarro maa wax ak yow. Rando. Sarro. luy loolu. xale bu ndaw moom dama neex. bilaay yow. kon daal waa gars yi dañ leen na tant que yow joxuñu la oto doo kii. waaw mais am na ñu ma war a jox oto. waaw bëri na sax. léegi yow même oto bi ñëwul nag doo bëri ko. bilaay oto bi su ñëwul du ma bëri de. yàggal la ñoo yàgg ñan la ay mbër yu ndaw la wala ay ñoom bu Siteu ay ñoom. comme mbër yuñ may wax. waaw Malaw Seras nee na damay may saas loolu yëgoo ko woon wax naa la. Malaw Seras waaw. pare na pour bëre ak yow. pare na pour bëre ak man. ah Laurent loolu combat la. mais lamb la def si lamb lay commencé si lamb lay jeexee. waaw. tey moom set nga de moom macha allah sangu ma. setuma bàyyi tooñ xoolal samay tànk maa gën a tilim gis nga tee bi daa changé. sangu ma saabu kan. sanguwuma daf may soj baaxul ci man. set naa ngi da nga parfum bi di ma xeeñ. xeeñu ma parfum de. da ngaa nëbb nit ñi lu may xeeñ waxal beeg. lan ngay xeeñ. xet bu naqari xetu nettatu. non xeeñoo nekk. man damaa xeeñ. waaw. mais tey loo ñëwee. tey ma xool mbàq mbaam. mbàq mbaam. waaw. dixin la wala ceeb. non suppu kanja. kanja mbàq mbaam. Liss Ndiago ak ki nga xamante ne moom mooy tax. xalangu. dégg ngeen daa daanu ba xalangu te combat bi sifflé guñ ko. yéen a jàpp ne sifflé guñ ko. na ñëw maa moom ñu bëre wala sama jarbaat bu jigéen bi mais du moog Liss. nee na góor du yërëm góor. waaw góor du yërëm góor de. góor day yërëm góor. góor xam nga lu tax du yërëm góor fu mu ko dul yërëmee. yee mu neex si dunya mais góor du yërëm góor góor bu dee ñu yërëm la. góor bu dee ñu yërëm. ku feebar ba sonn duñ la yërëm. waaw mais Tapha comme ça juum na de. mais Tapha Mbeur xale la moo tax kii lan la. xale la. waaye parce que lan moom am na ñu ko yërëm nii ba mu daanoo luñ wax oh ndeysaan dañ ko yërëm comme góor day yërëm góor. waxi dof la wax sax fu waxee su ñëwee ma tontu ko. yow yaa tontu Liss. te binti banta barki yàlla. kon daal yéen a avocat yi. Rando Sarro mooy wax ak yow papa Thierno Monique Bekali. mais gis nga Tapha Mbeur état de forme. xoolu ma ko jéem ma kaa gis. Tapha Mbeur dafa nekk état de forme de. waaye yow na nekk état de waaye mi ñoom forme sax man loolu dawul sama yaram. kon combat bi daal yow sa tubaab bi dañ la ko woon ba pare daan na ba pare. daa daanu ba xalangu. nan la xalangoo. rëfal. arbitre bi sifflé léegi Tapha Mbeur féete gauche Liss féete droite nan nga koy commenté. kaani gi toj. birim Liss a ngi si kawam kaani gi toj. kaani bi toj. waaw. maa ngi lay bëgg. sa tàmparan yow dundal ma dee. merci beaucoup. ok bon appétit.